salaamualeykum wa rahmatullah. mbokk yu jullit yu tedd yi ñu ngi yëkkati kàddu ci li nga xamante ne dañ ko bokk, ñu jàkkaarloo, ñu nekk ay jëmm yu bari wuute daanaka xëy na ci ay làmmiñ, waaye wuute wuñu ci wàllu xol, ci wàllu gis-gis, wuute wuñu ci yéene. ñu ngi wax ni nag li ma waxoon sànq wax ko ci pulaar, loolu dong laa bëggoon bamtuwaat ci wolof ñi déggewul woon ci pulaar bi, ndax yi tamit ñu mun ko déggee ci olof. nee naa nag ñëw nañu toog ngir sabab bi tàmbali suñu guddi bu tedd bi di guddi juddub yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. def nañu comme niñ ko daan defee, bi ñuy ñëw dañuy jaar ci kilifa bi, jaar ci imam Thierno Moussa. gis nañ ko, nuyu ko, ñu yëgal ko ni ñu ngi door di dem di toog ci jotaay bi. ñu sàkku li nga xamante ne mooy ndigal, te jox nañu ndigal, ñaanal nañu, yóbbante ay nuyoom ne nuyu naa képp rekk ku fa teew. te maa ngi leen di ñaanal yi tamit yàlla dooleel leen, kàttanal leen ba ngeen motal guddi bi, te yal na yàlla nangul leen. loolu lañu ñaanal ñu ñépp. mu ñaanal ñuy tamit yal nañ ko yàgg di ko teewee, te yi tamit yàlla jox ñu wër, yàlla defal ñu yokkute ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. ginnaaw loolu nag ñu wax ni guddi bi ñu toog di ko def, guddi juddu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, guddi la gu màgg goo xamante ne lépp luy njabootu yonent bi rekk yaa ngi ci biir. te loolu nag mooy képp koo xamante ne yaa ngi tudd baatu ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. te loolu nag buñ ko xesee tudd rekk foofu xeet amatul kii pulaar la, kii wolof la, séeréer, njaago walla ak xeet bu mu mënta nekk. ndax yàlla dafa wax ni innamal mu'minuuna ixwatun, way gëm yi ñoom ay mbokk lañu, bokk nañu baatu gëm yàlla ak yonent bi, nekk nañu ay mbokk. baat boobu moom moo leen boole. yàlla nag teg ci ne mbokkoo googu nag fa aslihu, na ngeen ko rafetal. fa aslihu bayna axawaykum, ngeen rafetal diggante seen mbokkoo googu. kon nag ñun ci suñuy jëmmi bopp, kenn ku nekk effacé la ne ci diggante yi, mooy aqwaaluhu wa afaaluhu wa taqriraatuhu. loolu mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li mu waxoon bàyyi ko fi sunnaam la, li mu jëfoon bàyyi ko fi sunnaam la. mu mel ni sun la waxoon sunna jàpp, kon dang naan raxas sa loxo ñetti yoon ba ci sa takku jara, yonent bi moo ko dugal ci njàpp. ki tax ñu toog fii gàllax ndiku ñetti yoon, yonent bi moo ko dugal ci njàpp. sarax ndiku muy jël ndox def ci sa bakkan, yonent bi moo ko dugal ci njàpp bi. kon farata yi fan la commencé? mooy xaslul wajhi, raxas sa cëlmaay. loolu ar quraan la, ngir laaya farata moom mooy waxu suñu borom. sunna moo jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni kon nuyoo bi soo dajeeg sa mbokku jullit, su la neexee nga nuyu ko, nga am tiyaabu.
waaye soo ko nuyoowul it doo am bàkkaar kantaa nag fay nuyoo moom farata la ndax yàlla day gis li nekk ci nit nuyu la nga bañ ko fay la ca nekk ci ay blessure la ca nekk ci nit ki am bés bu jeex di wéyaale jaaxle diw de xawma lu ma ko def toute une journée day toog di xalaat lan moo tax ma nuyu ko fayuma jombul ndeysaan dañu mos a daje mu nuyu ma fayuma ko te yëguma ko bés boobu ki nga nuyu moom nga nuyu ko te yow yëg nga ne ki nga nuyu dégg na ko fayu la yàq nga journée boobu ci façon boo xam ne yàlla rekk ko xam looloo tax yàlla jël ne nit ki su la nuyoo nanga ko nuyu bu gën rafet nim la nuyooyee fa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana yaakaar naa ñoom ñi jàng grammaire xam nañ ne bi axsana la ñuy wax bëgg a jël baa boobu ne bu duggee ci baat bi da nga naan bi axsani kooku dafa ñëw ci forme afaala nag kooku amul benn xuruful jar bu ko mën soppi bi axsana rek moo tax mu ne min kulli wasfin xamidin haza afaala tafdilin rajaul baraya yowma musdaxami kon afaala dafa dugg ci ma la yansarif looloo tax mu ne suñ leen nuyoo te ab nuyoo na ngeen fay ki leen nuyu fay bu gën rafet su la waxee assalaamu aleykum ne ko wa aleykum salaamu wa rahmatullahi wa barakatuhu soo ko mënul wes ne ko wa aleykum salaam kon nuyoo nañ nuyoo bu sell te kowe mu jóge ci direction bi mu jóge di imam Moussa di ko teg ci loxo ñépp nag rawatina suñ gan yu tedd yi nga xam ne ay gan lañ fi te duñ fi gan ndax seen baayu tëx tey bi ngeen fi am mooy Thierno Moussa waxoon naa ko toujours mais répétition pédagogique la ànd naa ak moom ñu dem Mbuur ci seen gàmmu pap boobu ak léegi nag mi ngi bëgg yàgg su ko defee kon su jamono doxee ba Thierno Ousmane Diallo moomu ñëwaat feeñooñu ci façon bu gën nekk jeunesse bu gën nekk ndaw kon danaan doom nuruwul waajuram dafay moom kon suñuy nuyoo mi ngi ci seeni loxo di nuyoo imam Moussa ndax man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa yonent bi nee na ku gëm yàlla ak bés penc soo amee gan nanga ko teral bien que nag du ngeen fi ay gan waaye daal seen taxawaay ci guddi gi jarutoon sax ñun ñi ciy wax jarutoon ñuy yëkkati kàddu ndax way yi àgg na ci biir xol yi àgg na ci biir xel yi àgg na ci ruux àgg na ci sirr àgg na ci sirru sirri ba yéegal sirru sirri si ba muy juróom-ñaari yoon loolu nag way moo mel noonu su ko defee fa lillahi alhamdu wal minna kon di wax ne wa radiyallahu an abil abbas sidi ahmed tijani al qutb al maktum ataaj al aarifin al qaws samdani wa an jamii xulafaihi wa fuqaraihi wa talamidatihi wa ahli mawaddatihi ajmain mu mel ni moom xalifa la moom imam Moussa xalifa nag war na mën a am ci buntu néegam guddi goo xam ne
dañ ciy màggal ki nga xam ne moo tax yàlla amal ñu muy al ijaadu wal imdaadu. al ijaad mooy amal gin ñu amal. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su xalifa bi yàlla maye ko ormal ko honoré ko sagal ko depuis des années te day continuer ñu tant ci néegu yàlla bi di fi màggal kan rasulullahi. kon lay bi yomb na. fan nga jëm cité Alioune Sow lan nga fay wuti màggal guddi ki tax ñu amal la ci ndigalu kan ci ndigalu imam Moussa. loolu kooko tàggu ci kilifteef dina la bàyyi. looloo tax ay nit jóge ba Mbuur ay nit jóge ba Fuuta pour ihya dundal mawlidu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kon jaay nañ ko suñuy nelaw jaay nañ ko suñu temps jox nañ ko suñu alal. kon yonent bi ñun fii lañ mën a yem ci feeñal suñu cofeel ci moom. dafa nekk benn bés ba mu yàgg mu jooy baka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu jooy moom yonent bi te bu jooyooy ñëpp jooy. ñu ne ko maa yubkiika ya rasulullahi yonent bi lan ngay jooy mu ne ishtaqtu li ahbaabi li ma jooyloo dama namm samay soppe. saxaabatul kiram ne ko awalasna ahbaabaka ya rasulallahi kana yonent bi ñun duñ say soppe mu ne leen laa yéen du ngeen di samay soppe. ñu ne ko kon ñun lan lañ mu ne antum ashaabi vous êtes mes compagnons yéen samay àndandoo ngeen mais du ngeen di sama soppe. ñu ne ko ñan ñooy say soppe mu ne mooy ñoo xam ne dañuy ñëw mujj jamono duñ ma mës a gis dañ ma dégg rekk ma jaral leen seen bakkan jaral leen seen njaboot ma gënal leen seen pap ma gënal leen seen yaay te ñoom mësuñu ma gis te yéen da ngeen ma gis ma wan leen ngeen gis ma xar weer wi digg bëccëg ngeen gis ma def nii samay loxo muy génne ndox ngeen naan kon yéen dama leen wan sama bopp moo tax ngeen ànd ak man mais ñii ñëw ci mujj jamono Cheikh Ahmed Tijani Diagne imam kontaan na ci sa présence mooy càmmiñu Ramatoulaye Diagne fa tabarakallahu ñëw nga ci sa biiri mbokk ngir ca Fuuta ngir ca Waalo ngir ci Sénégal yëpp ngir ca Xombal fa tabarakallahu moom laa doon déy ma ne imam léegi ma ne ko kii dafa mel ni Cheikh Ahmed Tijani la Diagne naar fa tabarakallahu yonent bi ne ñooñu ñooy samay ñooñu ñooy samay soppe yéen samay àndandoo ngeen fa tabarakallahu dañuy wax ne ki jënd soow mi Mamadou Diallo sidna Mouhamadul Mansour ki jënd soow mi ak weñ wi dee ci biir soow mi une question ana kan moo gën a bëgg soow bi laaja ngoog ki jël xaalisam dem jënd soow bëgg soow moo tax mu dem jënd soow mais weñ wi nga xam ne dafa ñëw dugg ci soow mi ba dee ci soow mi kan moo gën a bëgg soow mi allahu akbar
kon cofeel mooy lépp ahlul mahabbati ahlillahi yallahu ahlul mahabbati ahlillahi yallahu ahlul mahabbati ahlillahi yallahu ñëpp wax ko ahlul mahabbati ahlillahi yallahu ahlul mahabbati ahlillahi yallahu kon nee na ahlul mahabbati ñi nga xam ne ñoom la yàlla def ci seen xol ñu bëgg seen borom bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba bëgg sax kuy wax ci yonent bi ñu jël di baagante fii ak fee am na jigéen ñu bari ñu ñëw ay yoon yu bari ndeysaan pour manifester rek seen cofeel xool nañ xool xamul lan la ñuy manifester seen cofeel ñu gëdd seen pochette feesal dell nag ak taabal bi xaalis moo tax soxna yi ëllëg kenn du leen njëkk ci aljanna li Serigne Mansour daan wax ne Serigne Babacar Sy daan wax ne am na pendal bu gën gañoo am na kuy woddu maqaama bi mu am ci boroomam boroom tubéy amu ko lu tax muy cofeel li Serigne Mansour doon wax mooy li si nekk ñoo lay paasel yére yi ngay demee ci gàmm gi ñoo lay dimbale ci paas gis nga sañse yu rafet yi nii nee na it ñoo lay baasel kooku la ñuy tuddee jinaas ci ilmul balaaga paasel la paasal la baasel la te moo bu ci jóg bu ci nekk am na sens nee na kooku jigéen ñi ñoo ko moom yal na yàlla fay leen su ko defee fa lilahi alhamdu wal minna yàlla moom cant moom xéewal barkeelu rek la woon mais ñun burda keroog bi ñuy ubbi Mouhamadul Moustapha Salik imam Yahya bi ñuy ubbi burda bi ñoo ñëw ñun ak imam Mamadou ñu toog ñu ubbi al burdatu te ku nekk xam ne na al burdatu am na téere bu ko ëpp doole ci ay way muy xilaatu dahab mais Sidil Hadj Malick par sa modestie suufeel boppam mu jël moom li mu taalif ci yonent bi tekk ne nañ barkeeloo al burdatu kon ñun gàmm woon nañ depuis gàmm bi commencé depuis weer wi teru xanaa tey kay dafa nekk rek yow li ñu tudde laylatul urubati tey di guddi gi ñu daje rek def bernde yi ngir rasulullahi ba tax ne liñ fi joto way doyoon na sëkk ci ñun ñuy def intervention xanaa yàlla rek ak bëgg dabu cofeelu ñenn ci nekkin bi ñu nekk ci te mu am durée ndax ko dund ak plus de 29 ans ngeen di gàmmanoo su gàmmu ñëwee jëlul kàddu daa am lu muy nuru mais su dugg toon ak loolu fees ngeen dell place bi way yi neex na yëngal ngeen sentiment yi yëngal ngeen xol yi beesalaat ngeen cofeel yi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee nag moom mooy xayrul bariyati sallallahu alayhi afdalul anbiyaai maqaman station bi mu taxaw amul benn yonent bu fa taxaw ahsanul anbiyaai kalaaman
mooy yonent bi gën neex parole li mu yàbbi amul kenn ku ko mës a yàbbi ci wax ju rafet wax ju taaru wax ju jekk ba ëpp li ñu tudde diamant valeur ndax fi mu doon teg noppam amul kenn ku fa mos teg noppam ndax yàlla moo ko doon wax di ko déey muy yàbbi li muy wax kon ahsanul anbiyaai kalaaman mooy ki gën rafet lu mu wax jaahada fillahi xaq jihaadi xeex na si yoonu boroomam dëgg-dëggi xeex sacrifié na boppam sacrifié njabootam ci 23 ans 13 ans ci makkatal mukarrama 10 ans ci madinatul munawwara mu créer construire une société tabax benn umma ci durant ñaar fukki at ak ñett ba tey ñu ne mooy l'homme le plus réussi ki gën a réussir ci kaw suuf mooy rasulullahi mooy suñu soppi la ñu yàlla dundal ci sopp ko yàlla nañu yàlla rey ci di ko sopp yàlla nañu yàlla dekkal ci sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki jël umma bi yëpp mu yeew leen ci benn buum ñu nekk ay per moom mu nekk buum bi yàlla namm ñu nekk per yooyu mu ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an na ngeen def benn say lu ngeen jéem daan ko bu leen xëccoo ngeen di échec imam Moussa mi nag joué ci rôle bu kowe duma wax ci cité bi ñun suñu allocution suñu message imam Mamadou ngi nii yàlla dimbale nañu dañuy utiliser gox bi du ci suñuy xutba Mouhamadul Moustapha duñ musa wax cité CSE parce que imam Moussa waratha muhammadiya la yore héritage muhammadiya ndono yonent bi la yore ku yore ndono yonent bi nag sa mission ëpp na benn cité sa mission lu universel la aalamiyun la su ko defee am na loo xam ne nit mënu ko waxal boppam waaye ku yore alalu yonent bi yore nga alal bu kowe su ko defee nag moom boo yoree alalam pour nga yor ko il faut nga am melokaan yoo war a mel looloo tax mën naa wax ne moom il a réussi une partie ci li ko yàlla dénk muy waraasa muhammadiya ba tey aujourd'hui ci jamono yi ñu nekk muy démb ak tey ak ëllëg gis nañ ne jumaa ji mi ngi joxe mission muy amaliyatul irshad wa tabliig mosquée muy juma mission mooy yaatal njabootu yonent bi te ki ñuy dénk mu war ko yaatal dafa war a am melokaan yu mel su ko defee nag moom foofu la toog fi la ferenk laayu ba tey ki ko dénk mission bi di Alioune Ardo Sadio Sow su ñëwoon tey dina xam ne confiance bi mu placé woon ci imam Moussa tey les résultats wane na ne su ñëwoon dana gis lu kowe njortam ci yaatal
ci kowel ci bennele ci def li ñu tudde ithar jël boppam li mu am ci cër mu jox ko keneen ba nga naan sax kii est-ce que li muy def mi ngi koy seetlu fekk loolu mooy dë bu solihin ñoom pour ñu am mbir te yàlla validé ko la ñu am dañ koy joxe di xaar ne li ñuy joxe dinañ am lu ko ëpp bu doon seen différence nag ak les autorités temporaires ñoom dañu yaakaar ne soo amee dara joxe ñàkk nga ko loolu ci politiciens yi lu valable la pour ñoom ku dende ak yow buñ jëlee sédd la ñàkk nañ loolu mais nitu yàlla yi am cër ci yàlla dañu gëm ne ñoom li ñu joxe moom lañ am loolu tax sitna Aïcha radiyallahu taala anha yonent bi dafa rey benn xar ñu defar ko indi ko ci booli bi mu naan ko joxal diw joxel diw joxal diw joxal diw ba xar mi des benn tànk kanam mu ne Seydina Aïcha lan nga wax mu ne ko bu ma wax rey nga xar mi joxe nga lépp ñun amuñu ci dara lu dul tànkab kanam bi keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom yu tedd mu ne ko xar mi lépp la ñu am tànkab kanam bi kese lañ ci amul mais liñ ci joxe yépp ab denc la bu ñuy xaar ëllëg ñun ñoo ko moom liñ ci lekk lañ ci amul ñoom imaam nag foofu la ñuy gisee bu doon nitu politicien danaan poste bi su ma ko joxee diw ñàkk nag danaan kii mi ngi lorñe sama fauteuil kii pourquoi mu am fi lii te xamuñ ne fii dañ fi stationné rek dañ fi toog tuuti rek fii du kër ku ko jàpp yaay ki ko jàpp mais àdduna jàppul kenn ñoom ñii nag ñoom imam dañu xam ne fii dañ fi taxaw rek wax nga ko léegi dañu jóge ci suñu gannaawu papa yi muy aalamu zuhurul aba ñaata góor ñaata nit la góor gu nekk yore ci ginnaawam boot ko danga ko war a wut soxna ñu ne la wàcc ko fii kooku la ñu tudde aalamu zuhurul aba ñun ñëpp stationné nañ ci suñ ginnaawu papa yi suñ papa yi boot ñu te yëguñu ñoom ne boot nañ ñu ndax yëguñu poids bi mais góor goo gis ab àdduna ci ay nit moo nekk ci ndigam bu ñu jógee ci aalamu zuhurul aba ñu ñëw ci suñu biiru yaay yi foofu moom ku nekk xam na lañ fa stationné médicalement médecinement docteur Kana ngi nii toog jigéen dana ëmb nit juróom-ñeenti weer ñu jóge ci suñu biiru yaay yi ñëw ci aalamu naasuut mooy fii ñu nekk le monde concret lambu daj fii duñ fi yàgg gën jaa bari du weesu téeméeri at te téeméeri at yooyu boo ko amee dutoo am njariñ kon fii dara jaru fi lenn dara jaru fi xulo dara jaru fi ŋaayoo ki fi ëppale mooy ki fi ëppale yàlla ñoom ñii nag di imam ñoom vision boobu la ñu am imam Moussa jéggi na dayoo ci mbaax lu mu am lu ne da ko joxe moo tax il faut yàlla sagal ko defal ko lu mel nii ñaata at la nekk fii ci jumaa ji
benn magam ñëw fi di docteur Wan imam décliné ne duutu jiite saay wu julli jotee mu ne ko bismillah ci kanam kooku nekk fi di jiite les 5 prières te imamu ratib bi mi ngi fi mais gis nga suñu borom ni mu def yàgg fi rek di wér rek ay maqamam di yéeg jëm ci boromam voilà nitu yàlla su ko defee ku ko xamul di ko yedd te yedd bi ci xol la mais ñeme woo ko ko wax mais fekk moom xam na li muy def kooku ku amul cër ci yàlla doo ko mën ku am gis-gis bu gàtt rek mooy gis naan pourquoi foofu la sahabatul kiram àggoon wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa al ithar mooy ma jël sama bopp imam Mamadou gënal ma sama bopp foofu la góor gi àgg dina fi yàgg dina wér su ko defee ñaata nit ñoo amoon wér di ko ñeewante ci tëddaay bi mu tëdd te tëddaayu bu dul tëdd la yéeg ay maqaama la te ñooña booba dara jotu leen ñoo ñëpp dem nañ te moom dana fi yàgg parce que dafa joxe la yàlla sédd mu ne ko yàlla jox nga ma ko joxe naa ko yàlla ne ko kon dinaa la remplacer leneen te mooy danga fi yàgg te loo ñaan mu nangu ñaata nit ñooy am soxla ñëw mu dóor ci bal mu tàkk amal aajo rek nga dem wax ko ko parce que wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi wa xayru wa azamu ajra su ko defee kon ki tax ñu daje fii di borom guddi gi di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jahada fi llahi xaqa jihaadi xatta allama aljahila ku xamutoon moo la xamal wa qawwama almiwaja lu dëngoon jubbanti na ko wa amana alxaifa ñi stressé woon yonent bi tranquillisé na leen sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu ko yàlla fayal du ko defee mag ñi nag di moom imam Moussa ak mbokk mi fi nekk doon ak di Cerno Habib Sow ak imam Ahmed ñooñu rijalullahi lañ kon buñ ubbee tey ci buntu këram depuis des années di fi def guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu gestu gis ne waa gox bi d'une manière générale dañu ñëw wuy si ko contribuer seen alal ngir jàppale ko fii amul benn distinction tout le monde a contribué pour guddi gi mel nii pour ñu mën am bâche bu mel nii mag imam Mamadou kër guñ ci dugg ñëw ci turu imam boroom kër ga day am fierté ak mbégte ba lu nekkoon ci këramam dana ko wànqi jox ñu ko loolu nag ku yore waraasa muhammadiya yor héritage muhammadiya kooku du nekk lu tumuranke nga am lu mel nii di leen dénk di dénk suñu bopp li gën ci li ñuy dénkaane muy ragal yàlla ànd ak topp ko am ba am gën am yàllaay li gën ki am yàlla mooy ki am ba faw ki ñàkk yàlla su amoon àdduna ak li ci biiram amul dara mag ñi nag loolu lañ xam yàlla leen fi yàlla yàggal may leen wér defal ñu ko ñun ñëpp yonent bi daal mooy lépp Sidil Haaji Malik wa alayhi ridal Malik ku dem ci waawoon xam ne xaaraan bi mu doon xaar ci buntu yonent bi ñaagal na ko
boo demee Touba di xaadimu rasul xeerul xadim di nga xam ne yàlla may na ko ci keppaaru yonent bi kër guñ ci dugg nag fii ci cité bi ci gox bi muy këru murit borom di taalibe lam ñuy jox kenn du xam nu mu toll par rapport ak ñi nga xam ne ay duñu murit mais dañu gis seen bopp ci néegu yàlla bi ñëw giñ fii julli di gis seen bopp ci néegu yàlla bi te loolu mooy message yu imam Moussa moo tax ñoom itam fu ñu leen wooye ñu ñëw wuy si ñu ndax amul fi benn distinction amul benn discrimination ku fi ñëw di julli rekk ci biir néegu yàlla bi ci direction yi ak ordre yi imam Moussa xàll gis nga sa bopp ci néegu yàlla bi kon fa tabarakallahu maa ngi guddal di ñaan suñu borom suuxat ñu ci ñu bëgg yonent bi ñu bëggante ci suñu bopp soppante ci suñu bopp jàppalante ci suñu bopp xam ne wamal xayaatu dunya illa mataul ghurur kenn du fi yàgg loo fi yàgg-yàgg da ngay dem kon ki fi gën a rafet ni mu fi nekkee mooy ki gën jege yonent bi ci jikkoom yu tedd yooyu kon yonent bi buñ koy fàttaliku nañ fàttaliku jikkoom yooyu ci la ko yàlla tege moom ngeen doon wax suba ba léegi malheureusement que ñun ñëpp dégguñu arab mais yàlla xam ne ne waykat yi suñ leen tojoloon liñ wax ci yonent bi ci mag ñi wax que dag naan lii mënul nekk nit naka la mën a waxe ci yonent bi wax bu mel noonu su ko defee fa lillahi alhamdu wal minna yàlla moom cant moom xéewal ñu góorgóorlu rek ci roy ko ndax yàlla ci jikko la ko tagge rafetoon na bokk na ci askan bu kowe amoon na kantan amoon na intelligence mais yàlla bi mu demee imam ba di ko teg daf ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin kon ku la gën a jege yonent bi di ko roy moo la gën ku la gën a jege rasulullahi ci jikkoom yu tedd yi moo la gën mën yaatal ku la gën a jege rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a mën a xajoo nit moo la gën a yaatu dënn moo la gën a mën saafante moo la ëpp élégance moo la ëpp tolérance moo la ëpp dënn bu yaatu du moo la gën mën partage yonent bi àggoon na ci partage fu kenn àggul mag ñi nag moom la ñuy roy te ku la ko gën a roy gën la ko nuru te ku la gën a nuru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gën la jege ci yàlla kon yàlla nañu yàlla dundal ci roy ko ci nuru ko kontaan nañ si yéen te seen papa également mu nga barzaq mais kontaan na si yéen wa naktubu la umma qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin góor gi su ñëwaatoon du ngeen changer toogin te nii kese la tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum mag ñi dem nañ bàyyi nañ fi xayra xalafin kon nag dund leen dumtum bi xayrin wa aafiyatin ayyada allahu wa nassara imam Moussa wa ahbaabahu wa asdiqaahu wa ixwaanahu wa axawaatahu wa jiraanahu wa jaaraatahu yal na yàlla dundal ko sopp imam Moussa dundal dëkkandoo yi dundal ñiy jóge fu sori yàlla ak ànd ak moom dund ci guddi gu tedd gi xam naa nag tey def naa mu baalaxa ndax imam Yahya mi ngi taxaw temm naan ma jox ma sama micro waaye nag wa ma ala rasuli ila al balag du ko defee loolu rek lañ ci doon wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fa tabarakallahu mu ne média yi fi taxaw tey di 102.6 di presse di RTF
fa tabarakallahu mënuñu tëj jataay bi ci suñuy allocution lu dul ñu adressé leen vraiment ay remerciements yu jóge ci imam Moussa jóge ci communauté bi fi teew yëpp jóge ci gox bi yëpp pour seen taxawaay chaque année on est avec vous tout le temps yéen a ngi ñëw te presse moom la ñuy tuddee quatrième pouvoir duñ ci exagérer presse mooy àggale lu bari foo xam ne yow mënoo ko fa woon àggale mais le rôle bi nga xam ne presse moom lay jouer ba am pouvoir ba ñaan mooy quatrième pouvoir fa lillahi alhamdu xale yi xam nañ li may wax yéen xam ngeen li may wax fa lillahi alhamdu wal minna boo ne législatif nga tudd président tudd assemblée du dëgg tudd li ñuy tudd justice muy ñi yore àtte bi premier bi mooy ñi yore état bi di président ñaareelu pouvoir bi mooy assemblée nationale ñetteelu pouvoir bi mooy ñi ŋànk justice mais quatrième pouvoir bi nag mooy presse ku ñu bëgg a daane ku ne ci coobare yàlla boo namee daanu sag daanu ci ñoom lay jógee kon l'islam également mënul jóg jëm kaw lu dul mu am presse bu ko assister di yóbbu ay waxam yonent bi presse moo ko fi indi sallallahu alayhi wa sallam microphone yi yooyu yëpp pour yaatal la mais mag ñi bu njëkk amuñu woon microphone pourquoi ñu def soror c'est pour que li ñuy wax ñu yëg ci kaw soror bi di ko fa wax voix bi mën kowe bu njëkk soror yooyu amutoon yonent bi lan moo doon sororam lan moo doon microphone am al qaswa giléemam gu weex googu di qaswa ca la daan war tiim ñëpp di wax àdduna di ko dégg muy yàbbi lu mel ni or ak jamaat ci wax ju rafet asalaamaaleykum wa rahmatullah si jikko ji di ko jàngal nit ñi yaa ngi wax sànq ba léegi waaye jëmm alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh laay gis nii la doon gàmm ñëwëy ba xol yi féex mu jàngal nit ñi kan mooy sallallahu alayhi wa sallam mu jël jikko yi sandiwaat ko si al ulama warasatul ambiyaay tasaare ko si nit ñi te wallahi ñi fi toog ñëpp déglu leen la te jël leen si leçon te wallahi waat bu ñu ñëwaatee dajewaat fi beneen yoon boo posé fi question lan nga doon waxtaan de mu ñu wax ko parce que nit am na image boo koy gisee rek da ngay xam ne li ngay wax moo ngi koy dugg nit ku jara yërëm la lu jiitu nit na yërëm boppam keroog bu demee ba ida jaa ajaluha la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna bu jotee ba ñu wut perkal bu gën a set bi muur la ko tëral la fekk jotaay yi nga doon toog yëpp zéro musiba nga fa de kaamil bu mënu fa dara qul huwallahu ba mënu fa dara jëf bi rek la nopp bi làmmiñ bi cër yi ku nekk dafa am lu muy wut bu wutee dajale keroog bu jotee même nit ñi bu ñu waxul suñu borom xam na yal nañu yàlla may nopp yuy dégg am xol yuy dal yal na la yàlla yàgg bàyyi ñu fiy daje. dañ ko am ñu jóge fu sori ñëw gàmmandoo ak ñun ci ay gox nag yu yaatoo yaatu mu am ci ñoo xamante ne jóge nañu ba Fuuta luwe seeni ay oto ñëw ànd ak ñun biñ ñëwee tamit indaale nañu seeni ay ndimbal seen ñëw bi kese rek doyoon na waaye nag dafa te am ñoo xamante ne xëy na duñu déggee ci wolof bi bu baax moo tax ñu jël kàddu wax ci pulaar bi dañ leen doon gërëm di leen sant ci seen déplacement ñëw ba fii ñëw ngir àndandoo ak ñun fii ci cité CSE fii ci Thierno Moussa tàmbali nañ ko nag lu yàgg mooy gàmmu gi ma wax ni nag ñooma Thierno Mouhamed Diallo ñi waa Mbuur ñi ak ñi mu àndal dañ doon gàmmoo feneen ak feneen waaye nag nekkul woon ci seen coobare dañoo nekkoon ci kilifteef mënuñu ci def dara biñ demee nag
ba ñu yeewi leen ñu ne nag comme jot nañu seeni mbiru bopp fii la ñuy gàmmoo ci ñun te ñoom ñoo ñu doon yoreel micro bi defal ñu liñ daan def ñu ñëpp ñu gis ñu yëgandoo ko ñu xam ne ñii seen yéene bu sës lañ fi def yal na yàlla fayal ñu leen ñu wax ni tamit lañu wax imaam Sillaami nee naa leen Tiwaawan la doon gàmmu mais nag gàmmu gi bi mu demee ba sax ba mu yàgg moom yi tamit nee na dafay ñëw gàmmandoo ak ñun nekk ci wetu Thierno Moussa buñ defee burdu ba tëcc bi mu dem fekki foofu ci Tiwaawan tey jii la jóge Tiwaawan ñëw te ngir gàmmu gi la bu dul loolu foofu lay des ba gàmmu gi paase ma wax nag ñoom Thierno yi seen benn sëriñ bu mag wala suñu sëriñ di tudd Thierno Hamdou Rabbi borom may la woon borom ay mbir yu kéemtaane lool ñoom fa lañ doon jàngee ci kooku lañ doon gàmmoo waaye biñ tàmbalee suñu gàmmu gi fii dem nañu ba foofu ñaan sëriñ bi ndigal ne fii lañu bëgg a ñëw gàmmu see ci wetu Thierno Moussa ci cité CSE bi kooku may leen ndigal nag ñu ñëw ma wax ci lii nag ma ne comme que yii demee na nii te yàlla moom moo ko bindee noonu kon nag ñun ñi dëkk ci cité bi ñun ñu dëkk ci gox bi war nañu bàyyi lu mel ni xel bu saa yu gàmmu ñëwee rekk ñu defaraat suñu taxawaay bu baax ngir taxawee gàmmu gi defar ko ndax ay mag ay kilifa ñoo bàyyi seeni ay gàmmu di ñëw fii ñu bokk ànd ak ñoom teral leen ñu bokk ànd ak ñoom tertu leen ñoom i tamit bu ñu ñëwee fii ñu xam ni ñoom li ñu yëg ba ñu ñëw fii fekk nañ fi ñoo xamante ne yi tamit téye nañ ci mbir mi bu baax waaye buñ jógee fa ñuy jógee ñëw fii fekk nit ñi fullaalunu suñu mbir mi ñoom i tamit mun na am ñu tayal moo tax nag ma ne nit ñi war nañ ci gën a yokk góorgóorlu bu baax a baax waaye nag yàlla na yàlla may ñu ndimbal bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam kon nag yi tamit ñu ngi sant ñëpp ñoo xamante ne jàpp nañ ci gàmm gi def ci seeni coono def ci seeni doole yàlla na yàlla may ñu fekkee koy at yu bari lii nag lu munul ñàkk la daanaka farata la qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yàlla ne bu fekkente ne bëgg ngeen ma na ngeen bëgg yonent bi yàlla ko wax ni waxal jullit ñi bu fekkente ne man yàlla dañ ma bëgg waxal ne kon nañ la bëgg kon nag moo tekki ne bëgg yàlla kese du mun a doy fekk il faut nga boole ci bëgg rasulallah sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag mu ne yuhibbukumullah fekkente ne bëgg ngeen yonent bi nag ci la yàlla indi nag cofeelam def ko ci yéen te ñu bëgg leen wa yaghfir lakum zunubakum bu la yàlla bëggee rek doyoon na mu boole ci balle sa ay bakkaar te lu tardel nit àddina ak àllaaxira mooy bakkaar kese ku set ci ay bakkaar rek nga mucc sa dund àddina ak sa dund àllaaxira te jotaay yu mel nii nag moom mooy li nga xam ne dafay def kafaara ci ay bakkaaru nit ki dafay def effacer ci sa ay bakkaar yi nga amoon te jotaay yu mel nii tamit moom mooy wone ni yow mii la nga wax ni bëgg nga rasul sallallahu alayhi wa sallam dëgg la ci yow woykat yi dañ doon wax ni benn bayt ci Seydi El Hadji Malick Sy muy wax ni wa laysa naf'un ak lu demee noonu wa laysa naf'un ala hubin bila amalin wa tabi'an sunnata al-mukhtar ta'tanami ala nabi wa alayhim ajma'in salama biha kaliman ahmad zamama wa wajibun ta'aruf كذا اتباع الذي ياتي من الأمم مصطفى وسلم يا إله
وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في محمد البشير لها العلامة قالوا إن أعظمها استعمال سنته من جملة الأمم. ما شاء الله. jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fayal ñu leen loolu lañ ci indi rek wa laysa xubbin bila amalin Seydi El Hadji Malick Sy wax ni mbëggeel kese rek bu àndut ak benn action benn jëf nee na mbëggeel boobu du jëriñ dara buñ toogoon suñu kër rek ne dañoo bëgg yonent bi te yu mel nii tamit att luñ ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag yi tamit ana suñu mbëggeel loolu nag il faut que lépp luñ def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doyul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nee nañu am ku ñëwoon ci moom ne ko yow sàng bu tedd bi kañ la yawmal qiyaamati maanaam kañ la bis penc kañ la bis penc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne yow lan nga préparal bis penc yow mii di laaj ci bis penc loo ko préparal mu ne amul lenn lu mu ko préparal lu dul man moom bëgg naa yàlla te bëgg naa yonentam yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko képp nit rek ak képp ku mu bëgg rek dinañu ànd anta maa man ahbabta yow yaa ngi ki nga xamante ne kooku nga bëgg comme nag yàlla la bëgg ak yonent bi te yonent bi ëllëg fu mu dem moom mooy fu gën a kawe ci xéewalu yàlla kon nee na comme moom nga bëgg rek di nga ànd ak moom te gis nga nee na amul lenn lu ma yore lu dul rek ne bëgg naa la mu ne ko kon di nga ànd ak ki nga bëgg bis penc bu ñëwee di nga taxe kon nag lii dafay wane cofeel te tamit lii dafay tegtale ne nit ki jullit la parce que nuroo na ak li yàlla wax tatajafa junubuhum anil madaaji yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquna yàlla di wax ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi gëm yàlla moom mooy ñi nga xamante ne gëm nañu yàlla gëm nañu ay laaya ay téere yi yàlla wàccee gëm téere yi gëm yonent yi mu ne tamit boole ci seen melokaan guddi dinañu bàyyi seen nelaw yittewoo jaamu yàlla yittewoo ñaan ci yàlla ànd ak yi tamit seeni wërsëg maanaam li leen yàlla jox ñu koy dépenser kon nag yi tamit nit ki da ngay jaamu yàlla waaye fokk nga boole ci la yàlla di jox ci wàllu wërsëg nga jël di ci dépenser di ci joxe imma si nit ñi imma si diine bi waaye na nga ko def te xamante ne ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala te yi tamit loolu la ñu def ñëpp bàyyi nañu seeni ay nelaw te li fi nekk yëpp yi tamit koppar moo ko fi def te nit ñi ñoo génnee seeni xaalis kon nag yàlla na yàlla gis lépp te yàlla gis na foog ñu rafet njort bu baax yàlla na yàlla may ñu koy dund at yu bare bare kon nag ñu yemale fi kàddu yi ñu baal ñu ak salaamualeykum wa rahmatullah kon bismillah ñu def ñaan fatiha salaatul fatiha yal na yàlla faj aajo yëpp may ñu dund fekkee ko ay at yu bari yo allah tawna men ɗum duuɓi keewɗi kala jambitannoɗo yo allah sellin bismillah auzu billahi min alcheitan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها أن أبواب الشر والتعسير
وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين.